أهلا وسهلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di leen baalu àq di leen baal àq di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. tey jii di ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk bàyyi ko ba Ndakaaru di alxaaji Biram Samb di ingénieur ci wàllu génie civil BTP, waaye nag di expert ci wàllu hydraulique. kon kooku moom la ñu fas yéene ànd ak moom tey ci jataay bi incha allah. mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy ndox mus mën a naan ak nim nekk jafe-jafe bu daj fépp. kon loolu yaakaar naa ne tomb la boo xamante ne tomb bu am solo la, tomb bu mat a bàyyi xel la, ndax li mu aju dafa lëkkaloo ak dunduk doomu aadama te mënuñoo tàqalikoo. kon bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk ci lu gàtt rek ci lenn ci ay yëngutoom ginnaaw bi mu jeexalee njàng mu suufeem ak njàng mu digg-doomam ci la ko yàlla baaxee mu am baccalauréat scientifique ci série S ci atum 2000. bi ma amee baccalauréat ci la dugg foofu ci daara ji nekk Ndakaaru muy université Cheikh Anta Diop. bi mu fa defee benn at ci la am DES 1 ci wàllu physique et chimie, muy diplôme universitaire d'études scientifiques 1. kon loolu mi ngi ko am ci atum 2001. ba tey tamit mu continuer di def ay formation ak di tàggatu ba yàlla baaxee ko ci atum 2003 mu am diplôme de technicien supérieur ci wàllu génie civil BTP, muy bâtiment et travaux publics. ci loolu nag ci la commencé ak yëngutoom. bi mu def teesu mémoire am mi ngi ko defoon ci wàllu jàngat ak naka la ñuy defaree bâtiment, rawatina mu benn bâtiment boo xamante ne R+1 la bu nekkoon fële ci Mauritanie. foofu ci loolu ci la defoon mémoire am, mémoire de fin d'études am ci atum 2003. diggante 2003 ba 2004 mu liggéey ak benn entreprise bu ñuy wax CETPB boo xamante ne mi ngi doon liggéey ak ministère de l'artisanat. village artisanal benn nekkoon fële ca Sédhiou ñu joxoon ko mu koy defar, moom mi bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo doon saytu liggéey boobu. diggante 2004 ba 2007 tamit mu liggéey ci benn projet bu ñu wax PAC-PIT PLT, doon yëngutu ci commune yi nga xamante ne ñoo nekk ci Ndakaaru, muy Wakaam ak Ngor ak Yoof ak Cambérène ak Wakhinane Nimzatt ak Rufisque Bargny. moom tamit liggéey na ci projet boobu noonu. diggante 2005 ba 2008 tamit, maanaam diggante bi nga xamante ne ci la nekkoon di liggéey ci projet yooyu tamit taxul woon mu bàyyi am njàngam. dafa nekkoon boole liggéey bi ak gëstu ak continuer ci njàng mi ba yàlla baaxee ko ni ma ko waxee léegi mu am diplôme d'ingénieur en génie civil ci ESP, muy école supérieure polytechnique bi nekk ci université bu Cheikh Anta Diop foofu ci Ndakaaru. loolu mi ngi ko am ci atum 2008. mu liggéey nag ak entreprise yu bari ak bureau yu bari tamit ci ay anam yu wuute. ci atum 2007
liggéey na ak CDE ci bi ñi nga xamante ne ñi ngi waajal organisation de conférence islamique muy OCI bi nga xamante ne ñi ngi ko defoon ci atum 2008 fii ci Ndakaaru am na projet yu ñu fa taxawaloon projet annonce bi nga xamante ne entreprise bi ñuy wax CDE moo ko yoroon moom mii mooy ki nga xamante ne moo nekkoon ki doon saytu liggéey yooyu moo nekkoon conducteur des travaux ci projet boobu noonu ci atum 2008 tamit mu liggéey ak benn bureau bu ñuy wax Hydroconsult boo xamante ne mi ngi doon yëngutu ci wàllu assainissement moom tamit foofu ci Cambérène liggéey na ak bureau boobu noonu diggante 2009 ba 2011 liggéey na tamit ak beneen entreprise bu ñuy wax Méafrical nga xamante ne ñoom dañ doon yëngutu ci lu aju ci wàllu bâtiment ak travaux publics moom def na fa ay études ak ay réalisation ci ay liggéey yu mag ak liggéey yoo xamante ni liggéey yu diggu doomu la diggante 2011 ba 2018 ba tey tamit ci biir bureau boobu rek muy Hydroconsult moom liggéey na ak moom ci ay projets yu wuute ñu mën cee lim PEPAM IMOA ak PEPAM BA ak PEPAM IDA ñu liggéey ci wàllu defar ay forage ak defar yeneen liggéey ci ay régions yu wuute ci biir Sénégal ñu mën cee lim Kaolack ak Louga ak Kaffrine ak Fatick ak Saint-Louis ak Matam ak Bakel ba tey tamit ci diggante 2018 ba 2019 liggéey na encore ci yeneen projet mën cee lim PEPAM IMOA Union européenne moom mu nekkoon fa expert consultant ci wàllu génie civil ñu am ay liggéey yoo xamante ne def nañ ko fële ca Tambacounda ak Kolda ak Sédhiou te mooy saytu ndox mi nga xamante ne dafa bari fer ñu saytu ko ba mu nekk loo xamante ne lu ñu mën a jëfandikoo la diggante 2020 ba 2021 tamit liggéey na ci raffinerie bi nga xamante ne moo nekk Mbaaw ñu koy wax SAR mu ànd ci ak benn entreprise boo xamante ne ma nga nekk fële ci Lyon ñu koy wax Technip Énergie moom tamit liggéey na ak entreprise boobu noonu ci raffinerie bi nga xamante ne moo nekk Mbaaw ci ni ñuy fexee ba yaatal capacité am diggante 2021 ak 2022 nag BDAN bii nga xamante ne moo nekk fii ci Ndakaaru moom tamit foofu noonu jaar na fa liggéey fa nekk seen expert ci wàllu canalisation lëkkaloo ci nag ak cabinet bu ñuy wax cabinet Merlin dina àggee ci atum 2002 bi projet boobu bi liggéey boobu taxawee am na beneen entreprise boo xamante ne benn algérien moo ko moom ñu koy wax Infrasen moom tamit di yëngatu ci wàllu PRV conduite PRV moom liggéey na ak entreprise boobu noonu waaye nag jamono ji nga xamante ne ñi ngi wax ak yéen li commencé ci atum 2003 bi nga xamante ne BDAN di tàmbuliwaat na foofee fa la nekk di yëngatu ànd ceeg cabinet bi nga xamante ne moom la ñuy wax cabinet Merlin nekk foofa expert canalisation ci biir loolu tamit mu jaar ci ay entreprise yu bari yoo xamante ne liggéey na ak ñoom rawatina entreprise yi nga xamante ne dañuy yëngutu ci lépp loo xamante dafa jëm ci wàllu hydraulique ak wàllu BTP mu jaar ci AGETIP jaar tamit ci ONAS jaar tamit ci OFOR jaar tamit ci yeneen béréb yoo xamante ne waa jaar tamit ci hydraulique kon su may tënk rek ci lu gàtt kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jataay bi mu fas yéene ànd ak ñun ci tom bi ma wax léegi ni ma ko waxee muy ndox mus mën a naan ak ni mu nekk jafe-jafe bu daj fépp kon loolu lu mat a bàyyi xel la te yaakaar naa tamit kii ñu ko jox ngir mu war cee ànd ak ñun yaakaar naa lu mu xam la lu mu maîtriser la kon bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy fàttali mbooloo mi ne incha allah suba ci ñaar fukkeelu fan bi ak benn danañu fas yéene ànd ak
professeur alxaaji Sëriñ Mohamed Dieye moom tamit mu bàyyi ko ba Ndakaaru fas yéene ànd ak ñun ci nis war a nekk cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ alxaaji Biram Samb ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbakke di ñaan suñu borom yàggal ko te mu ànd ak wér. noonu la ñuy nuyoo borom dëkk bi di Sëriñ Xalit Mbakke di borom daaru ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg te ànd ak wér. noonu la ñuy nuyoo suñu wasila di Seydina Alioune Mbakke Aydara di ko ñaanal moom tamit mu yàgg te ànd ak wér. di ko nuyoo kilifa yi fi teew yépp buñ jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxo Sëriñ Xaas Mbakke mu joxal ñu ko mboolem kilifa yi fi teew. di jël nuyoo mbokk taalibe yi ak kilifa yi fi teew yépp di ko jox Sëñ Koso mu jottaleen ñu ko mbokk yépp. di wax ni jataayu tey bi ñi ngi bëgg a waxtaanee ci lépp lu jëm ci wàllu ndox ku ne xam na ni mooy source de vie comme niñ koy waxee mooy maanaam mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci dund mooy ndox. waxtaan bi nag ñu ngi ko war a tëral ci juróomi pàcc bu njëkk bi muy gestion intégrée des ressources d'eau potable au Sénégal mooy gestion yi nga xam ne moo jëm ci wàllu fii ndox yi di ballee ñu koy mën di jëriñoo pour mën ko séddale nit ñi. te ku wax lu jëm ci loolu di nga wax financement bi ci at yi nga xam ne am na ay critères yoo xam ne ñi yor wàllu ndox tegal nañ ko réewu Sénégal ne ko dañoo bëgg a jóge fii jëm fii loolu mooy ñaareelu pàcc bi. ñetteel bi jëm ci accès ci service eau potable yi maanaam service yi nga xam ne dañ leen a taxawal ngir ñu mën a saytu ak di jàllale di séddale ndox yi sell yi pour nit ñi mën koo jëriñoo. ñeenteel bi mu jëm ci jafe-jafe bi am nag jëm ci wàllu ndox waaye ñu tànn ci région wu Louga buñ nee Louga di ngeen xam lu tax ndax Daaru ci région boobu la bokk. juróomeel bi nekk jafe-jafe wu wàllu ndox jëm ci Daarul Moxti kon dañoo jóge ci kaw wàcc ba ci dëkk bi ci wàllu waxtaan bi noonu lañ ko tërale. wàllu ndox doon loo xam ne bokk na ci jafe-jafe yi gën a am ci àdduna bi buñ ko xoolee. jafe-jafe boobu am ci wàllu ndox jëm ci problème yi nga xam ne mi ngi doomu aadama yi ñu ngi koy jànkonteel waaye rawatina ci dëkk yi ñi tuddee ay pays en voie de développement Sénégal bokk ci mooy dëkk yi nga xam ne ñi ngi xiirtalu ngir mën a jëm ca kaw ca kanam kon ndox bokk na ci li tax ñu mën a jël dëkk yooyu xayma leen ñu bokk ci dëkk yi bëgg a jëm ci kanam. kon bu ñu xoolee ci Sénégal lu tolloog bu ñu jëlee téeméer juróom-ñaar fukki yi ak ñaar ci ay nit ñoo xam ne dañuy dund ci dëkk bi bokk nañ ci juróom-ñaar fukki ak ñaar ci ñuy jot ci wàllu ndox mu sell bu ñu jëlee taux boobu waaye terewul kon ñi ngi dese fanweer ak juróom-ñett ci pourcentage yoo xam ne nit ñi jotewuñ ci ndox moom. kon looloo waral mu am ay jéego yu nguur war di def te nekk di ko def ngir nit ñi mën a jot ci ndox boobu. léegi nag jàngat bii ñu jàngat mi ngi jëm ci contexte national mooy maanaam lu jëm ci réew mi yépp ñu xool fi ndox am ak maanaam buñ ko tënkee day doon ndox yoo xam ne day superficiel mooy ndox boo xam ne dañ ko gis bu ngeen xoolee lu mel ni déeg wala dex comme ni ñu koy waxee ci olof fleuve ndox yooyu lu ñuy gis ak bët la ñi ngi koy utiliser di ko defar di ko jox nit ñi
lu jëm tamit ci yi nga xam ne dafa nekk ci biir muy ndox yoo xam ne dafa am étape yu bari yu mu am na yoo xam ne xóotul am na yoo xam ne dañoo diggu doomu waaye am na yoo xam ne dañoo gën a xóot yooyu dinañ ci ñëw ci biir développement bi bu ko defee tamit ci étude bi beral nañ ci loxo région wu Louga waaye nag mujjanteel ko ci Daaru Muxti donc comme niñ ko waxee ndox doon na loo xam ne lu doon jafe-jafe la ci àdduna bi yépp ba tax na nguur da ci def ay investissement yu bari waaye ba tey taxul ñu jot taw bi nga xam ne moom lañ bëgg jot ngir nit ñi mën a jot ci ndox mu sell moom fii ñu toll nii pour mën a xayma ci wàllu ndox fiñ ci toll buñ jëlee ci tënk bi nga xam ne OMS maanaam ñu yor wàllu saytu ci wàllu wér xayma nañ ko ci wàllu ndox mi ngi toll ci 4,000 ak juróom-ñaar fukk ak juróom fukk ci mètre cube ci nit ku nekk ak at mu nekk nga xam ne xaw na sori lool ak ñun fi ñu toll ndax ñun ci junni kase lañ toll ci doomu aadama bu nekk ci at mu nekk loolu mooy indi situation boobu ñuy wax situation de stress hydraulique bu ñu waxee loolu mooy xayma yi nga xam ne dañ koo tënk pour wax ni nit buy dundee lu tolloog lii ci wàllu ndox wéram dana ñoŋ te am benn expert bu ñuy wax Malin Fallenmark bu ci defoon benn situation mu wax ni stress hydraulique mooy demande bi nga xam ne nit ki war na ko am ci wàllu ndox ngir ñu mën a xam dundam ñoŋ na ci wàllu qualité ndox bi muy jëfandikoo te loolu OMS am na ci ay taxawaay yum ci leeral ci ne bu néewee 1,000 ak juróom-ñaar fukk ci ay mètre cube ci nit ku ne ci at mu ne kon loolu la ñuy wax ni bu amee ci am réew rek nit ñi taux bi ñu am ci wàllu jëfandikoo ci ndox daa néew bu ñu xoolee ci wàllu ndox yi nga xam ne mooy jëm ci bassin fluvial mooy maanaam dex yi ñi ngi ko xayma ci 24 ci ay milliards ci ay mètre cube ci at mu ne ci biir 24 milliards yooyu 20 yi ci wàllu Sénégal laa nekk di wax 20 yi mi ngi nekk ci fleuve Sénégal te fleuve bi xam ngeen ni ñun kase kiiwuñu ko ndax dañ ko seq ak yeneen dëkk waaye ñu ñëw ci suñu lac bi lac de Guiers nga xam ne bokk na ci wàll yi gën a intégré ci jëm ci wàllu ndox ndax bu ngeen xoolee day alimenté ba Dakar lac de Guiers bokk na tamit ci sources yi nga xam ne dañ ciy jël di ci bay loolu ñuy wax mbayum dër kon ci biir ndox yooyu nga xam ne xayma nañ ko mu doon ay ndox yoo xam ne day waral ñu def forage pour mën koo jëriñoo am na lu ñu naan aquifère nappe superficielle loolu boo ko xoolee mooy doon nappe bi nga xam ne boo gasee lu tuuti da nga koy jot moom la ñuy wax nappe superficielle mu am nag ay formation yu xaw a wute yoo xam ne du ma sori ci terme technique yi ndax day doon ay oligo yoo xam ne ci ni ñuy xaymaa ndox dina doon loo xam ne mooy wutalee ndox yi donc ci nappe superficielle yi bëri na ay tur yuñ ci mën a joxe réserve yooyu nag maanaam tolluwaayu ndox yooyu ñu ngi ko xayma ci 50 ba jëm ci 24 ak juróom ci ay kilomètres carrés am na beneen nappe système aquifère bu ñuy wax système intermédiaire mooy bu nekk ci diggante nappe superficielle yi ak yi gën a xóot yooyu nag day bëri calcaire mooy doon li ko gën a caractériser ak ay marno-calcaire ak ay paléocène ay tur la ci wàllu nappe yooyu mais bi gën a am solo mooy bi calcaire paléocène bi communiqué ak bi nekk ci kaw ak bi nekk ci bi gën a xóot loolu nag bu ñu rombee ñett yooyu dafay am beneen nappe bu ñuy wax maastrichtien boobu la
li ëpp ci ndoxu Sénégal yi bu ñuy bënn forage ci nappe boobu la ñuy dem moo bokk ci gën a xóot te boobu quasi totalité bassin wu Sénégal yi ci nappe boobu la nekk mu nekk benn immense réservoir bu mag boo xam ne buñ koy xayma mi ngi toll ci ñetti téeméer ak diggante ñetti téeméer ak juróomi téeméer ci ay kilomètres cubes kon maastrichtien bi takku na. ñu jël système aquifère de socle mooy yi nga xam ne mi ngi nekk ci côté bu hétérogène entre yi xaw a xóot ak yi gën a diggu doomu waaye ba tey mu féete ci penku dëkk bi muy regrouper ay semi continu ak yoo xam ne ay alternatives de formation granitique la waaw yooyu ci ay granit lay nekk mu doon nappe boo xam ne tey amuñu ci satisfaction ndax bëriwul noonu donc bu ñu xoolee li ñu wax ni ndox ressource vitale la te ñun suñu approvisionnement yi gën a bëri comme ni ñu ko waxee mi ngi jëm ci zone aride yi donc depuis 2005 politique sectorielle bi nga xam ne réewum Sénégal mi ngi koy def jëm ci wàllu ndox tax na ñu fixé leen ay xayma maanaam ay objectifs ñu ne tàmbalee 2005 ba 2015 fii lañ bëgg ndox mi ngeen yóbbu ko fa. ngir loolu day tax ñi nekk ci zone urbaine yi ak ñi nekk ci zone rurale yi mën a jot ndox ci nu mucc ayib waaye réewum Sénégal yàlla dimbali na ko ba avant ñu yegg 2015 ñoom jot nañ objectif yooyu donc ci kaw loolu potentiel bi nga xam ne mooy recouvrir ndox mi jëm ci li ñu koy utiliser ci Sénégal jëm ci forage yooyu mi ngi tënku ci juróom-ñett fukk ci téeméer boo jël bu ne nga xam ne ñi ngi pomper ndoxu nappe maastrichtien boobu source yi ñu ngi ko jëlee ci bilan politique sectoriel bu ministère de l'hydraulique ñu ñëw nag ci jafe-jafe yi jëm ci wàllu jot ndox mu sell ci réewum Sénégal wàllum ndox mu sell ak wàllum assainissement dafa doon priorité maanaam dafa doon loo xam ne lu am yitte la ci réewum Sénégal ba tax na ñoom ñu teg programme yu bari ci biir programme yooyu comme ni ma ko waxee ci atum 2005 jëm 15 am na ci bu ñuy wax programme d'eau potable et d'assainissement du millénaire moom lañ tuddee PEPAM PEPAM boobu jëriñoon na Sénégal ci wàllu avancement ci wàllu ndox jëm ci li ñuy wax objectif millénaire du développement ndax bu ñu nee développement comme ni ñu ko waxee mu jëm ci junni at yi dañuy wax ni réew bu amul benn taux wu ndox ci lu nit ñi di jëriñoo réew boobu mënuñu ko classer ci réew yi jëm ci kaw. léegi nag comité bi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu OMD yooyu bi ñu fixé les Sénégal objectifs yi yàlla dogal na am na ci ay jéego yu ñu ci dox diggante 2005 waaye bañ accès 2014 ñun yàlla dimbal nañu ba Sénégal jot na am satisfaction ci OMD yooyu nga xam ne dañ ko fixé loon ñun yàlla nattoo woon ñu bokkoon ci ñi doon saytu loolu diggante 2011 ba 2019 réalisé nañ ci projet bi ñuy wax PEPAM UEMOA 2011 ba 2012 ak lu tolloog ay ñaar fukk ba fanweeri forage yoo xam ne def nañ ko ci diggante Kaolack Fatick Louga ak Kaffrine mu doonoon ay loo yu bari ñun ñu féete woon ci yenn loo yi am yeneen bureau yu féete woon ci yeneen loo yi ñu dem ci beneen programme bu ñuy wax PEPAM BA ñu def ko 2012 ba 2013 ñu féete woon tamit ci benn loo bu féetewoo Kaolack Fatick ak Kaffrine ñu def ko ak benn bureau bu ñuy wax Hydroconsul yàlla defal ñu ci ndam ba forage yooyu yépp
région wu Saint-Louis Matam ak Fatick loolu tamit yàlla defal ñu ci ndam ndax foofu réalisé nañ fa tamit yeneen 19 forages ak 17 châteaux d'eau yoo xam ne mi ngi tàmbalee ci 150 200 ba 500 mètres cubes mu jëm ci région wu Diourbel Kaolack. bi ñu dellu si waatee 2018 2019 ñu amaat beneen PEPAM bu tudd PEPAM Union européenne waa Union européenne financé ko mu nekk ci goxu Tambacounda Sédhiou ak Kolda mu tolloog ñun loo bi ñu yoroon amoon na yeneen loo 36 forages ak ay châteaux d'eau yu tàmbalee 100 ba 200 mètres cubes mu tolloog 614 000 maanaam juróom benn téeméer ak fukk ak ñeent ci ay junni yu toftal ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom benn ci ay mètres yu ñu teg ci wàllu tuyau 7 unités de déferrisation mooy dañoo gis ndox mi ni li mu am ci wàllu fer daa bari ñu daal di koy jël saytu ko ba wàññi toowu fer bi ba nit mën koo utiliser loolu mooy déferrisation ndax ndox dina am benn taux boo xam ne day somaat day wex wala mu am taux fer wala mu am taux produit boo xam ne matière boo xam ne foofu nga traité ko pour nit ki mën koo naan donc ci PEPAM UEMOA boobu def nañ ay unité de déferrisation lu tolloog 7 ci diggante Tamba Kolda ak Sédhiou fii ñu toll nii objectif yi nga xam ne fixel nañ ko nguuru Sénégal jëm ci ODD yooyu mu jëm ci atum 2030 mu doon l'accès universel à l'eau potable maanaam mbooleem gox yi rek nit ñi dañoo war a jot ci ndox mu sell bu ñuy utiliser ci nu mucc ayib te du leen jural benn loraange bu ñu jëmee ci wàllu réewum Sénégal jëm ci lu mel ni zone urbaine bi mooy li jëm ci fii population bi gën a dansé ñu yor wàllu ndox mi mu ngi tudd waa SONES ñoom ñoo yor wàllu ndox mi ñu am délégataire bu tudd Sen'Eau ndax daa am ñoo xam ne ñoom ñooy yor ndox mi day am ñoo xam ne ñooy exploitant yi maanaam day mel nga yor sa mbir am koo ko jox mu la koy saytul di la ko jaayal ak yooyu bu dee milieu urbain bi ñoom ñoo ko yor bu dee milieu nag rural bi réewum Sénégal mi ngi jël benn office bu ñuy wax office des forages ruraux muy OFOR ñoom ñoo yor wàll woowu ñoom nag ay délégataires ñoom tamit yu bari Flex'Eau SDR SDER ñoom ñëpp ci ay démembrement wu OFOR lañu ci li nga xam ne dénk nañ ko délégataire OFOR boobu mu tudd SDER mu ngi représenté téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom moom la parc OFOR yor mu globaliser zone Matam Louga ak Saint-Louis particulièrement nag comme étude yi daa jëm ci Louga lépp lu jëm ci Louga rek ñun moom la ñuy jël informer leen ko ngir ñu mën ko xamee noonu bu weesoo contrôle boobu jëm ci installation yi ñoom ay chloration maanaam ndox yoo xam ne day am produit bu ñuy tuddee chlore bu ñu ciy def ngir nit ñi mën koo jëriñoo léegi dañuy am ay unité de chloration yoo xam ne dañ koy teg ngir di mën a natt volume bu nekk liñ ciy def ci chlore ngir nit ki mën a utiliser ndox boobu ñoom tamit ñi ngi jàngat pour mën a wut ay seen laboratoire bopp sax ngir di mën a analyser ndox yi ngir mu gën a mucc ayib ñoom ñi ngi ci tànk yooyu fii ñu toll nag jafe-jafe bi gën a am solo ci gestion wu ndox bi mooy maanaam wàllu ressources yi particulièrement accessibilité bi ngir ñépp mën a jot ci ndox boobu loolu mooy jafe-jafe nguuru Sénégal te bu ñu xoolee ni mbir yi di tëddee dina laaj ay jéego yu rëy ngir ñu mën a jot objectif yooyu fii ak 2030 ndax bu ñu xaymaa ci changement climatique yi bu ngeen ko seetloo léegi lu at yi di gën a sori taw bi ngeen di gis muy gën a bari inondation yi di gën a am débordement yi di gën a am kon loolu bokk na ci li nga xam ne réewu Sénégal mi ngi ciy dox ay jéego jëm nag ci plan international ndax fi ñu toll nii lu jëm ci mbënd ak changement climatique adduna bi yépp la soxal
donc dina am ay revenu yoo xam ne dinañ ko ci yokk ngir mën a wut ay taxawaay ndax bu ngeen seetloo bari na ay ressources yoo xam ne réewum Sénégal am na ko mu jëm ci pétrole beeg gaz beeg yooyu yëpp bokk na ci ressources yi nga xam ne réewum Sénégal fas yéene na ko jël utiliser ko ngir mën a taxawal ay projets yu mag ngir jëm ci wàllu ndox. donc bu ñu jëlee wàllu ndox jëm ci àdduna bi Sénégal mi ngi ciy dox ay jéego waaye tamit am na benn diplomatie bu ci am ndax du nekk rek da ngay toog ni lii mooy li ma bëgg a def dama koy def maanaam dafa am ay waxtaan yoo xam ne diplomatie bi ñi ngi koy def jëm ci wàllu ndox mu jëm ci réew yi nga xam ne ñoom lañ jox ñuy fixer critère ndox yi sell yi ñooñu dañ ñëw am ay lëkkaloo ñu def ak suñu réew ngir mën a liggéey ci at yii di ñëw ngir nit ñi mën a jot ci ndox mu sell moom. ba tax Sénégal bokkoon na ci benn organisation bu ñuy wax OMVS organisation mise en valeur du fleuve Sénégal OMVG fleuve Gambie mu doonoon ay déclaration yu ñu defoon ci ay pacte yu ñu signé woon mu tuddoon eau, paix et sécurité ndox jàmm ak sécurité Sénégal signé woon ko ci atum 2015 ca Ngor. loolu doon kon feuille de route yoon boo xam ne réewu Sénégal da koy jël ci digganteem ak réewu Afrique yi waaye ci digganteem ak réew yi nga xam ne ñoo ko wër te ñu seq dex yooyu. ba tax na Sénégal co-organisé woon na maanaam moom organisé woon na benn conseil mondial de l'eau mooy maanaam saytu bu jëm ci wàllu ndox jëm ci àdduna bi yépp ñu ngi ko defoon mars 2022 mu nekkoon 9e forum boo xam ne mi ngi jëmoon ci wàllu ndox ñu defee woon ko ci Ndakaaru. donc ci forum boobu ñi ngi tënkoon ñeenti point yoo xam ne ñi ngi ko xaymoon ci réewu Sénégal moo doon jëm ci agenda bi jëm ci année 2030 mooy maanaam fii ak juróomi at mooy garantir ndox mi ak assainissement bi pour ñëpp mooy pàcc bu njëkk bi garantir ndox mi ci fi nga xam ne fa lañ koy jëlee ci saytu bi ak ñu fexe mu mucc ayib ba du jur yeneen loraange mooy maanaam ci volet écologique ndax bu ngeen xoolee projet bu ñu koy étudier dañuy saytu di xool ba xam du am benn répercussion maanaam benn jeexital ci lu jëm ci alam bi wala ci lu jëm ci loo xam ne mën na indi loraange benn exemple laa ciy joxe maanaam bu ñu jëlee ndox tey traité ko ba war koo sotti duñ dem sotti ko fu nekk dañuy xool fi nga xam ne bu ñu ko fa sottee du jur yeneen loraange loolu mooy objectif yi mooy wàllu résilience ñu assurer tamit financement bi nga xam ne mooy mën a tax projet yooyu mën a ñoŋ donc loolu moo indi li nga xam ne Sénégal signé na ko ak yeneen réew yi jëm ci wàllu hydrodiplomatie maanaam diplomatie bu jëm ci wàllu hydraulique année yooyu lañ ko signé woon li tax nag ñuy leeral yi yépp day wane ne rek ndox dafa doon loo xam ne dafa yitteel àdduna ba tax na dëkk bu ci nekk sax dafa am critères yu ñu lay tegal ngir ndox yi ngay jox doomu aadama yi saytu gi ci war ak buñ ko defaree balaa ñu koy jébal nit ñi lan lañ ci war a saytu mu doon rapport ñun yor bureau yi nga xam ne dañuy liggéey ci lu jëm ci loolu chaque fois dañuy def ay situation ngir leeral ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi waaye tamit yeneen dëkk yi mën cee jëriñu ci kaw loolu comme niñ ko waxee partagé nañu ressources yi ak dëkk yu bari yu ñu jege ñun ci bassin aquifère sénégalo-mauritanien bi mooy bii nga xam ne ñun ak Mauritanie ñoo ko séq ak eaux souterraines yi entre Gambie ak Guinée-Bissau ak Mauritanie te réewu Sénégal séq ko dëkk yooyu donc amoon na benn groupe boo xam ne liggéeyoon na ci atum 2020 ngir mën a dëgëral lëkkale boobu dëkk yi di lëkkale ci ndox yooyu nga xam ne ñun ñoo ko bokk créé nañ benn structure bu ñuy wax autorité de régulation du secteur de l'eau et de l'assainissement
structure boobu li ko tax a jóg mooy véritablement pour ñu mën a xool gouvernement bi yan jéego lay def ngir mën a yëkkati secteur boobu mu jëm ci hydraulique ak assainissement. am na ñaari décret yoo xam ne juddu nañ ci 2018 1367 bu 2018 ak 2024 940 bu 5 avril 2024 nga xam ne réewum Sénégal teg na ay établissement yoo xam ne dañuy contrôler lu jëm ci ndox mi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk waaye sociétés yi nga xam ne tamit dañuy liggéey ci wàllu woowu ñoom tamit dañ ci am wàllu boo xam ne danañ ko rendre compte mu jëm ci primature waaye ci ministère de l'hydraulique assainissement bokkoon na ci ñi tax ñu structurer leen ngir loolu ñu yor ko di ko saytu di rendre compte. ba tax na am na ay kuréel yu ñu tëraloon bu weesoo SONES ONAS OFOR yoo xam ne dañuy lëkkaloog structure yooyu ngir liggéey ci wàllu woowu. bu ñëwee ci bilan li nga xam ne jot nañ koo def ak analyse bi nga xam ne Sénégal def na ko ci ay performance dañuy njëkkee sous secteur hydraulique waaw bu weesoo jéego yi nga xam ne réewu Sénégal def na ko pour wàññi nattu yi ak coono yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def ngir wut ndox ci zone urbaine bi ak zone rurale bi am na ay jéego yoo xam ne am nañ ko waaye des na ndax li koy indi mooy installation yi ñu teg yu ci bëri daa màgget ndax dafa yàgg. ensuite exploitation bu ëpp bi ñuy def ci napp yi daf ci bokk ñi nga xam ne bokk na ci ay gàllankoor ak entretien tamit ouvrage yi mooy infrastructure yi ndax jombul di ngeen ko gis ci système yi njëkkoon teg mu jëm ci wàllu forage yeeg château d'eau yi dañ ci gis yoo xam ne ay ancien la day laaj ñu soppi ko renouveler ko ngir mu gën a mën a mucc ayib. bu jëmee ci wàllu hydraulique jëm ci zone rurale yi am nañ lu toll ak 8 millions maanaam juróom-ñetti millions ci ay nit yoo xam ne jotee nañ ci ndox moomu buñ ko jëlee ci plan national bi 55% la yooyu nag ay résultats yi la yoo xam ne 2012 lañ ko am mu am ay démarches yoo xam ne réewum Sénégal def na ko ci ñetti fànn ngir mën a suqali loolu moo tax ñu taxawaloon programme boobu ñuy wax PUDC muy programme d'urgence. renforcement wu projet boobu tamit taxoon na ñu am ay partenaires ngir jëm ci lu jëm ci financement boobu jëm ci cadre tamit BCI mooy budget consolidé d'investissement bi ci effort yi nga xam ne réewum Sénégal def na ko waaye jaarale ko ci waa hydraulique ak ci waa OFOR ñu am ay taux yoo xam ne mi ngi toll ci 96% 2022 amaat beneen taux boo xam ne yéesoon na avant 2022 tolloon ci 86% en 2015 ngeen gis kon jéego yooyu nga xam ne gannaaw bi ñu taxawalee PUDC bi ndox mi réewum Sénégal am na ko ci. kon bu ñu xoolee fii ñu toll nii patrimoine bi nga xam ne teg nañ ko ci loxo OFOR ñi nga xam ne ñoo yor wàllu hydraulique rural bi mi ngi toll ci benn ci ay millions juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ay système d'adduction d'eau potable maanaam ci ay système yoo xam ne dañ ko taxawal ngir nit ñi mën a am ndox bu sell. ñu am tamit juróom-benn fukk ak ñett ci ay unité de potabilisation mooy comme li ma doon expliquer sànq. mooy ndox moo xam dañ koo jël sellul ñu fexe ba sellal ko ngir jox ko nit ñi ñu toll amaat tamit ci 2,000 ak ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci ay forage résultat yooyu décembre 2023 la woon loolu am lu ci yokku muy 2,000 ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay équipement de pompage yoo xam ne OFOR moo ko yor ñu am tamit 2000 mooy 2,000 ak ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay structure de stockage lu mel ni château d'eau ci la bokk réservoir ci la bokk kon bu ñu xoolee ma ubbi parenthèse foofu ci jëm ci borom Darou Mouhty di ñaan suñu borom fayal ñu ko bu ngeen xoolee ci premier forage bi mi ngi fa def benn réservoir ñun ñi toll ci ñëw
jàng ko ba xam ko fii ñu toll nii tax na ñu xam ni borom daaru xarañam ci lu jëm ci loolu kéemaane woon na ndax boo xoolee damay faral di wax ni même réservoir bi dañ ko war a réhabiliter ndax patrimoine la ci Daaru Muxti ñun ñi ngi ci inspiré wu di def ay réservoir muy jóge ci dëkk yu sore di dem ci yeneen dëkk donc réservoir de stockage yooyu bassin yi bokk na ci château d'eau yi bokk na ci mais réservoir sous-sol yi bokk na ci amaat nañ tamit lu tolloog junni ak juróom-ñaat téeméer ak juróom-ñett ci ay château d'eau ba tey yooyu OFOR moo ko yor donc lu tolloog ci xayma bi ñu xayma jumtuwaay yooyu mooy infrastructure yooyu mi ngi tolloog 200 milliards bu ñu ko xaymaa ci année 2023 léegi nag lu jëm ci ndox moomu coloration boobu nga xam waa OFOR ñu ngi koy def ñi ngi am lu tolloog ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn ci ay unités yoo xam ne ñoom ñooy gérer coloration boobu ci juróomi at yi ñu weesu am nañ lu tolloog plus de 150 milliards yoo xam ne réewum Sénégal investir na ko mu jëm ci wàllu ndox ci jëm ci wàllu zone rurale bi looloo tax ñu mën a am juróom benn fukk ak juróom-ñeent ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent ak ñeenti forage 694 yoo xam ne juróomi téeméer yi ak juróom fukk ak juróom benn yu bees la ñaat téeméer ak fukk ak benn yi dañ ko renouveler maanaam dañ ko yeesal ak ñaar fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne ay réhabilitation la ñu am juróom benn fukk ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ci ay château d'eau am fukk ak benn ci ay unité de potabilisation nga xam ne ay day traité ay ndox ak ñeenti million ak juróom-ñett fukk ak ñeent fukk ak ñeent tegal ñaar fukk ak juróom fukk ak ñeent ci mètre xaw ma nag ba xam ni ma ko waxee ci olof noonu la 9 millions 849 mille 154 mètres ci ay réseaux yu ñu teg kon ngeen gis ni investissement boobu am na lu bari lu mu jër bien vrai que ba tey des na waaye am na ay jéego yu ñu ciy teg foofu damay tënk rek ngir gën a gàttal bu jëmee ci zone urbaine bi ndox mi li koy approvisionné mi ngi tolloog 9,9 millions ci ñi nga xam ne maanaam juróom-ñeenti millions ci ay nit yoo xam ne ñi ngi jëriñoo ndox moomu mu door la ci taux 98% ci atum 2015 waaye mu yokk ci atum 2023 donc am nañ foofu fukki usines yoo xam ne mooy traité ndox mi ñaar fukk ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar 222 forages ak téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ci ay château d'eau yoo xam ne mi ngi dox ci fukk ak juróom-ñeenti junni bu toftal juróom benn téeméer ak fukk ak juróom ci ay kilomètres yoo xam ne réewum Sénégal teg na ko ci ay réseau léegi nag bu ñu jëlee ci li doon production ci wàllu ndox jëm ci exploitation bi ñu ngi ci financé 750 milliards maanaam juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay milliards production bi maanaam li nga xam ne dañ koy manque ci wàllu ndox ci at mi yépp mu tolloog ñaar téeméer ak ñett ci ay millions wu mètres cubes ci 2019 waaye mu tolloog ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay mètres cubes ci ay millions wu mètres cubes jëm ci 2023 donc réewum Sénégal ba tey teg na loolu ñuy wax schéma directeur d'hydraulique urbaine mooy maanaam boo bëggee fii ak nangami at nga toll fii ci wàllu séddalem ndox dafa am plan booy teg ngir mën a jëm nga mën a atteindre loolu maanaam nga a àgg foofu mu tolloog juróom-ñaat téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci ay junni ci mètre cube pour 2025 waaye mu war a yegg ci 1 million ak juróom-ñetti téeméer ci ay junni mètre cube par bis jëm 2040 kon gis ngeen objectif yi ay objectifs yu rëy la yu ñu war a atteindre donc du yombee noonu
donc ci yeneen gox yi nga xam ne wute na ak zone urbaine yi am na ay renouvellement ak ay programme yoo xam ne réewum Sénégal teg na ko ngir mën a doxal programme yooyu. am na nag programme yu bari yoo xam ne dama koy xëy na junju yoo xam ne teg nañ ko diggante 2018 jëm 2030 mu doon ay programme yu jëm ci gestion ndox mi ressources yi muy PGIR ak GIR muy programme yoo xam ne dañ ko teg ngir gestion wu ndox mi jëm ci fii ak délai boobu ñu jox muy 2030. bu ñu jógee ci wàllu woowu dañuy jéem a def benn approche tuuti rek ci financement yi dañ koy romb rek ngir mu bañ a jël temps bu bari. De 2017 à 2023 réewum Sénégal financé na lu tolloog juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci téeméer boo jël mu jëm ci wàllu financement yi nga xam ne tegoon nañ ko ngir jëm ci objectif yooyu ñu tegal ci 2019 ba 2022 muy projet PAP 2. bu ñu demee ci analyse budgétaire yi ministre bi yor wàllu ndox mi ministère boobu financé woon na ay structures yoo xam ne ñoom ñoo doon saytu wàllu liggéey boobu bi ñu xaymaa liggéey boobu de 2017 atum 2017 jëm atum 2023 liggéey nañ ci ñoom lu tolloog 41% ci budget boobu nga xam ne joxoon nañ leen ko. donc gis nañ ni am na ay jéego yu ñu dox jëm ci wàllu woowu mu tolloog fayuk 92% ci fonctionnement bi nga xam ne wàllum ndox mi ngi koy am jëm ci réew yi zone urbaine. donc bu ñu xaymaa lépp à travers le PSE mooy programme bi nga xam ne réewum Sénégal tegoon na ko mi ngi tolloog 482 milliards maanaam ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ci ay milliards yu teg ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci ay millions yu teg juróomi téeméer ak fukk ak juróom yu teg ñaar fukk ak ñeent. kon gis ngeen budget boobu loolu la ñu jural ci wàllu investissement yi nga xam ne def nañ ko ci wàllu ndox. ñu dugg nag ci beneen poñ bi nga xam ne moo jëm ci wàllu ndox ci Sénégal nit ñi seetlu nañ ni ndox moom du doy waaye tamit ba tey fi mu war a jëm ak fi ñu bëgg mu àgg xaw na am benn diggante. ñu am benn taux global mooy maanaam lu jëm ci branchement yi ci réewu zone urbaine bi seetlu nañ ni boo jëlee région yi nekk ci Sénégal Diourbel Fatick Kaffrine Kaolack Louga ak Matam ak Tamba ñoom ñi ngi am pourcentage boo xam ne mi ngi toll ci 90%. donc Kédougou rek moo am pourcentage boo xam ne dafa yées 90%. bu dee branchement yooyu am nañ pourcentage su 55% maanaam téeméer boo jël juróom fukk ak juróom ci atum 2022. donc bu ñu xoolee 2005 taux yooyu dafa wàccoon ba 25%. kon diggante 2005 ba 2022 gis nañ ni am na jéego yu rëy yu tolloog ñaar fukk ak juróom ci téeméer boo jël yoo xam ne PEPAM yooyu may wax moo ko jur. ba tey bu ñu jëlee ci unité yi nga xam ne réewum Sénégal def na ko jëm ci jéego yi nga xam ne dox na ko jëm ci atum 2019 mi ngi tolloog 30 000 mooy maanaam fanweeri junni ci ay unités yoo xam ne def nañ ko ngir mën a gën a ñoŋal wàllum ndox mi. donc am na ay jéego yu bari yu ñu dox ci wàllu woowu jëm ci programme yi nga xam ne réewum Sénégal teg na ko muy PUMA PUDC PSE base Casamance. donc am na accélération bu rëy bu ñu def diggante 2005 jëm 2023. donc bu ñu xoolee indicateurs yi nga xam ne indicateur mooy tey ñu war la saytu xayma yow li nga liggéey ñu ne la boo amee fukk ak juróom ci ñaar fukk bu ne wala boo amee fukk ak ñaar ci ñaar fukk bu ne mën nañ ne sa réew àgg na fii. ci analyse yooyu bu ñu ko defee
gis nañ ni am nañ ay résultats yoo xam ne am na ay avancées jëm ci li nga xam ne def nañ ko ci wàllu ndox ba tax na réewu Sénégal am yeneen programme ak yeneen jéego yu mu teg jëm ci programme yooyu lu mel ni PAMIR lu mel ni KMS 3 KMS 3 mooy usine bi nga xam ne moo doonoon ñetteel bi ci lac de Guiers nga xam ne dañ ko def ngir mu mën a desservir Thiès Mbour jëm ba Ndakaaru mooy KMS 3 donc bu ñu xoolee depuis ñu lancé objectif yi jëm ci wàllu développement durable depuis 2015 Sénégal def na ci ay jéego waaye nag mu am objectif jëm 2030 ci jëm ci wàllu ndox mu mucc ayib donc bu ñu xoolee ci àdduna bi ñi ngi am 2 milliards ci ñoo xam ne jot nañ ci ndox waaye am na yeneen 3 milliards yoo xam ne ay jafe-jafe la yu nit ñi am pour mën a jot ci assainissement bu am bu mucc ayib donc jëm ci réewum Sénégal taux bi nga xam ne maanaam xayma nañ ko ci milieu urbain muy waaw zone urbaine yi am nañ 32% mooy 32 ci téeméer boo jël bu dee zone rurale yi am nañ 20% muy téeméer boo jël 20 kon gis ngeen ni des na ba tey ci liggéey pour nit ñi mën a jot ci ndox mu sell moom. léegi nag ñu ñëw ci jàngat bi nga xam ne jàngat nañ ko ci région wu Louga ci région bi seetlu nañ ni enjeu bu mag am na ci wàllu santé jëm ci wàllu ndox mi ndax buñ ko xaymaa mi ngi tolloog 91% ci 2021 mais chiffre yooyu day nëbb dëgg gi suñ nee day nëbb dëgg gi mooy day doon ay pourcentage yu ñuy joxe waaye ba tey nit ñaa ngi ñaxtu ci ne ñoom jotaguñ ci ndox mu sell moom kon liggéey bi daanaka des na lu bare bari ba seetlu nañ ni am na ci ay quartiers yoo xam ne dafa manqué ndox ba seeni borom sax doon ko kaas fu ci mel ni Mérina Sarr mu amoon ay taxaw yu seen forage yi taxaw ba ñu mujj jël beneen transfert d'eau jëlee ko ci beneen gox indil leen ko kon yooyu ay jafe-jafe la yu am ci zone boobu donc bi ñu xaymaa ci wërngal bi jëm ci Sénégal am na ay jéego yoo xam ne dox nañ ko mu tolloog 100 jëm juróom-benn fukk yoo xam ne bëgg nañ mu jëm 2035 te loolu li koy waral mooy nit ñi dëkkuwaay yi day gën a yokku kon bu dëkkuwaay yi gën a yokku ndox mi daa war a gën a yokku waaw loolu ñuy wax tamit réforme rurale mooy mën a boole périmètre yi nga xam ne waa OFOR jël nañ ko mu jëm ci gën a muccal ayib ak gën a tàggat ndox mi nit ñi mën cee jot mu jëm ci benn accès boo xam ne ñu ngi ko tuddee accès sécurisé maanaam disponible 24 heures sur 24 mooy fu nit nekk daa war a jot ndox saa yu ko soobee. léegi nag ndox yooyu saytu gi ak li ci ne mooy war nañoo fexe mu doon ndox boo xam ne du am benn risque pour nit ki utiliser ko maanaam mu bañ a am contamination te loolu seetlu nañ ñu assainissement bu amul ca fa ñuy jëlee ndox mi mën na contaminé wu kon foofu ay jéego la yu ñuy def ngir mën a muccal ayib ndox moomu insalubrité mooy maanaam ndox boo xam ne fañ koy jëlee xëy na ñi ngi fay sotti ay citerne wala ndox yoo xam ne kiiwul ci consommation loolu tamit day indi insalubrité ci wàllu ndox te loolu service public yi ñi ngi ciy def ay jéego ngir mën a xool nu ñuy gën a saytoo fa ndox mi di jógee ngir mu gën a mucc ayib donc ci ñàkk tolloo googu ndox mi ñàkk tolloo ci gox yi am na lu ñu naan inégalité territoriale département Kébémer exemple la ci ndax moom am na juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay système d'adduction mais amul tolloo ci jëm ci yeneen gox yi am na nag ay investissement yoo xam ne ñi ngi koy def yoo xam ne réewum Sénégal tàmbali na ko jëm ci gox yooyu lu mel ni projet d'accès sécurisé à l'eau et l'assainissement
PASAT nga xam ne mi ngi sóoraale mën a def 15 junni ci ay branchements sociaux nga xam ne dañ jël gox yi nga xam ne am na fu ñu mën a amee ndox ñu fexe branché nit ñi loolu ci zone Louga la pour renforcer li nga xam ne moo fa nekk comme capacité. am na beneen projet tamit bu ñuy wax PISEA projet intégré de sécurité de l'eau et l'assainissement ñu jëmale ko ci wàllu lac de Guiers pour améliorer zone yi nga xam ne ñi ngi leen di jox wàllu ndox jëm ci zone Louga bi. donc si Louga problème bi mi ngi situé wu ci présence su tuyau yu nga xam ne permanence su fourniture bi mooy problème bi waaye aussi croissance démographique soutenue bi waaw donc fii ñu toll nii ci jëm ci zone Louga bi 60% lañ am ci taux de rendement maanaam bu ñu xaymaa li nga xam ne moom la ñu am ci ay forage foofu li muy jox ci ay nit boo jëlee téeméer bu nekk am nga juróom benn fukk ci ñu muy jox ndox. donc tax na ñu teg yeneen ñaari projet jëm ci PAMIR bi pour jëmale ko ci 2026 mu am projet bu ñuy wax projet KMS 3 mu doon usine bu ñu war a tabax jëm ci zone boobu nga xam ne day desservir Louga waaye du yem foofu day dem Thiès dem ba Dakar ñu am ci financement jëm ci AFD BI banque BID ak banque mondiale ak BAD nga xam ne loolu bu ñu ko tabaxee dinañ am 20 junni ci ay mètres cubes par bis ak benn conduite boo xam ne dañ koy teg mu war a jóge foofu dem Thiès dem ba Dakar tolloog 200 téeméer ak fukk ak juróom benn ci ay kilomètres ak ñaari réservoir de stockage comme ni ma doon wax bu mel ni comme bi ñu am fii mu tolloog fukk ci ay junni ci mètre cube kon gis ngeen tolluwaay boobu kon du projet yu ndaw moo tax gis ngeen ñi ko financé xaw a takku ak ay extension réseau yoo xam ne dinañ ko def ngir mën a brancher nit ñi mu tolloog ci juróom-ñett fukk ak juróom ci ay junni branchements sociaux. ñu war a def tamit ay infrastructure yoo xam ne dina permettre nit ñi mën a def seen mbay ndaxte lac bi desservirul rek jëm ci nit ñi nga xam ne dañuy naan waaye tamit am na ñuy def ay produits agricoles ak maraîchers ci dëkk yi muy romb donc zone boobu comme ni ñu ko waxee day couvrir Dakar jëm Thiès ak dëkk yi muy romb mu toll ci 7 millions wu nit yu mu war a jox ndox. ba tey ci Louga suñu xoolee tracé boobu seetlu nañ ni am na lu tolloog 20 ci ay communes yu muy romb yoo xam ne projet bi dana leen laal communes yooyu nag ñi ngi seetlu ni département de Louga am na ci juróom Kébémer juróom Tivaouane 4 yeneen yi mi ngi jëm Thiès ak jëm boori Dakar kon tey bu ñu xoolee localité yi nga xam ne mooy traversé projet moom lay traversé bu dee Louga am nga Kër Momar Sarr Sakal Ñomre Ngidif Kel Guèye bu dee Kébémer mi ngi romb Géewul Bandeñ Wolof Kébémer Jokkul Njawriñ ak Ndand dëkk yooyu lay romb donc bu ñu xoolee drainage ndox bi jëm ci aménagement yi nga xam ne day nekk ci wetu lac bi qualité wu ndox bi dañ ko doon gën a xool nuñ koy muccale ayib ngir ndox mi ñuy jël di ko jox nit ñi gën a jàppandal ba tax na am na ay projet tamit yu ñu teg ngir mën a xool nu ñuy ñoŋalee lépp lu jëm ci lu wër lac bi donc am na ay système de traitement yu ñu fa teg tamit yoo xam ne ay niveau X6 la ak X7 yooyu ay niveau la ak ngir fexe tamit tuyau yi muy jaar bañ a doon yuy senn wala yuy bënn wala yoo xam ne ndox mi day jaar fu ne ndax loolu ay perte la donc entretien yooyu day mën a indi benn souplesse ci saytu gi nga xam ne nit ñaa ngi koy saytu jëm ci wàllu ndox mi jëm ci zone boobu waaye tamit ngir ñi nga xam ne soxla nañoo ndox
ñu mën a jot ndox au lieu ndox bi ñu koy perte muy dem ci ay tuyaux yu toj ak ay canal yoo xam ne dafay am jafe-jafe. ba tey jëm ci zone boobu am na ay programmes yu ñu tëral yoo xam ne services techniques régionaux yi ñoo koy jàppandal muy DGPRE ak OLAC mooy office bi nga xam ne moom lañ jox LAC bi ak direction bi nga xam ne moo yor wàllu environnement muy DEC ñi ngi ciy liggéey ngir zone boobu lépp luñ fa am ci projet mu mucc ayib waaye mu doon loo xam ne aussi du lor aaram bi du doon loo xam ne tamit mën na indi ay jafe-jafe ci ñi nekk foofu ci wàllu dëkkuwaay. donc lu jëm ci zone boobu tamit am nañ benn grand transfert bu ñuy wax boo xam ne OFOR moo ko yor mais mu jëm ci accent politique aménagement réforme hydraulique yi nga xam ne mooy nekk ci zone rurale bi. donc production yi nga xam ne jot nañ ko am jëm ci zone boobu dama koy tënk ñu ngi ko estimer ci bu dee KMS 1 ak 3 bi jëm ci 2024 mu war a tolloog juróom fukki junni ci mètre cube par bis pour Ngidj KMS 1 ak 2 war a toll ci téeméer ak fanweer ci ay junni ci 2040 KMS 3 mu tolloog ci ñaar téeméer ci ay junni kon mu doon ay xayma yoo xam ne xayma yu mag la pour mën a yóbbu ndox mi ci nit ñi ñu mën koo naan ci projet futur yooyu tamit favorable à un transfert am nañ ñetti zone bu njëkk bi mooy Xombal bu war a desservir ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay junni ci mètre cube par bis zone 2 bi mooy Massichin bu jóge ci penku Touba foofu danañ am ñaar fukki junni ci ay mètre cube par bis troisième bi nekk Tasset fële ca Thiès tolloog 20 000 mooy ñaar fukk ci ay junni mètre cube par bis ak le centre de captage de Madem Odar moom mi ngi bokk ci zone 2 moom war ñoo jox 32 000 mooy ñetti téeméer ak ñaar ci ay junni yu tegtal ñeent fukk mètre cube par bis donc ci wàllu woowu ñu gis ni kon zone Louga bi am na ay projets yoo xam ne bu ñu yàlla dimbalee mu jébbi rek dina mën a ñoŋal dëkkuwaay ba ak ñi nga xam ne ñoo fay dund. ñu ñëw nag wàcc ci li nga xam ne moo gënoon tax ñu def étude bi mooy jafe-jafewu ndox ci Daaru Muxti donc Daaru Muxti doon na dëkk boo xam ne am na jafe-jafewu ndox particulièrement su bu ñu jëmee ci wàllu màggal ndax composition chimique gu ndox bi am na enquête nag yu ñu mëne jëm ci service yi nga xam ne ñoo gérer ndoxu dëkk bi ñu leen di jaajëfal de passage ngir ouvrage yi nga xam ne am na fi dëkk bi mi ngi bénéficié wu ci 5 forages yoo xam ne mi ngi ànd ak réseau boo xam ne mi ngi tolloog ci 80 kilomètres waaye diamètre conduite yi nekk 160 110 90 75 ba 63 am na ñaari château d'eau yu fonctionnel ak benn château d'eau boo xam ne su ko études yi joxee buñ ko réhabilité dina bokk ci liy dimbali dëkk bi ma joxe caractéristique gu forage yooyu ci nu gaaw F1 mooy bi jiitu ñu ngi ko defar en 1949 ak benn pompe bu 11 kilowatts buy pomper ñaar fukk ak juróom ci ay mètres cubes par waxtu mook F5 ñoom lañ boole maayee leen mu yéeg ci château d'eau bi nga xam ne ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay mètres cubes lay pomper par waxtu F5 boobu mi ngi am une pompe de 22 kilowatts di pomper ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay mètres cubes waxtu bu nekk biñ ko maayee nag ñu ngi koy indi fii ci penku jumaa ji ba pare mu am ay ramification yu jëm boor bi jëm F4 ci en 160
waaye amaat beneen 110 bu jëm nii vers F2 en 110 amaat beneen bu jëm ci F3 bi boori lycée bi en 160 F2 mooy bi nekk fii ñu ngi ko réalisé en 1996 mi ngi am une capacité de 30 mètres cubes mooy fanweer ci ay mètres cubes de pompage par waxtu waaye boobu château d'eau bi fa nekk mi ngi nekk benn château d'eau de ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay mètres cubes waaye mi ngi njoole ci ñaar fukki mètres mais boobu dañ koy war a réhabiliter su fekkee ni techniquement c'est possible dina am lu mu dimbalee ñi yor wàllu ndox mi ndax pompage direct moo am foofu te pompage direct bëri na ay gàllankoor yu mu mën a jur dana sonal pompe yi li ngay lakk ci courant dana bëri am na ay gàllankoor yu mu mën a indi ci forage bi donc château d'eau boobu bu fekkee am na possibilité ñu étudier ko mu am réhabilitation dana dimbali ñi nga xam ne ñoo yor wàllu gestion bi F2 comme noonu ma ko waxee bu ñu amee possibilité réhabiliter ko rek dina am solo F3 nekk ci yoonu booru lycée bi ñu ngi ko réalisé en 2003 ma profité waale fàttali ne F5 bi ñu ko doon réalisé yàlla dimbale na ma maa doon def saytu gi F5 bi nekk fii ci F1 bi loolu yàlla baaxee nañu ko ndax dañ toogoon naan comme ñun dañuy yëngu ci ndox xanaa dina am bis suñu dëkk nga xam ne ñun borom daaru la ñu safoo dinañ am bis ñu am fa forage mën a dem saytu ko ñu sante ko nag suñu borom F3 mi ngi am pompe ba fa nekk mi ngi am capacité wu fukk ak juróom-ñett ci kilowatt waaye mi ngi pompé ñeent fukki mètre cube ci waxtu bu nekk am benn château d'eau bu muy monteel mu soog a alimenté lu tolloog 7 ba 8 kilomètres jëm ci dëkk yële jëm ci ginnaaw lycée bi ay Pétagne ak dëkk yooyu fii ñu toll forage bi am na ay difficulté yoo xam ne day laaj ñu saytu ko mën a def entretien bi ngir mu mën a defaat liggéey bi nga xam ne moom la doon def F4 mi ngi féete nii moom mi ngi am capacité wu ñaar fukki mètre cube waxtu bu nekk waaye moom tamit pompage direct lay def ndax amul château d'eau te teg nañ xeeru château d'eau bi ñu fa prévoiroon waaye ñun ci suñu xalaat ak ci suñu jàngat dañuy jàpp ni gàtt-gàtt war nañ fa def benn château d'eau wu 500 mètres cubes ndax position bi stratégique na baax na waaye bu ñu amee château d'eau bu toll noonu dana mën a desservir lu bari kon bu ñu xoolee château d'eau bu si nekk temps de pompage bi muy am dafa wute ndax bu dee pompage direct la moom 24 heures sur 24 la bu dee dafa am château d'eau pompage yi day minime ndax da ngay pomper mu yéeg nga bàyyi mu wàcc ba benn moment bu tollee ci niveau bi rek mu pomper waat kon foofu utilisation bi ngay utiliser ci pompage du bari maanaam courant bi voilà kon pour daaneel ñi ngi wax ni réseau wu Daaru Muxti am na fukki dëkk ak ñett yu mu desservir ci 80 kilomètres yooyu Camarène Daaru Rahman Madiem Ngulangu Ndamlo Diori Pétagne Touba Pétagne Dibiyad Tobagay Makan Thiamène Boukilo ak Ndugor bu weesoo réseau boobu F1 ak F5 ñi ngi alimenté jëm ba Daara Serigne Fallou Asta Dieye bi ci 8 kilomètres Camarène ci 8 kilomètres Goudpey 5 kilomètres F3 mi ngi alimenté Pétagne ci ñeenti kilomètres Dibiyad 7 kilomètres Thiamène 5 kilomètres et Niangène F2 moom mi ngi alimenté Boukilo 2 kilomètres Kër Sëñ Mañaaw Gay Njukki ak Nandlo F4 moom ci biir dëkk bi lay am kon pour tënk données yi nga xam ne joxe nañ ko fi ci forage yi ak li fi am problème production amul waaye li ñu war a def mooy xool nan la ñuy renforcer réseau bi ak nan la ñuy mën a fexe dëkk bi gën a mën a am production bu baax foofu li ci des dama koy tënk ci ñu fexe xool nan la ñuy def ba waxtaan mu jëm ci ñu yor comité gestion bi jëm ci population bi ñu boole ci nag dëkk yépp nga xam ne ndox nga fay dem ak ñi amul ndox ngeen def comité
boo xam ne mooy waxtaane gestion wu ndox bi ndax tey boo amee ay ouvrage am production bu baax te amoo moyen yu mën a gérer maanaam ouvrage yi mooy lu jëm ci pompe yi lu jëm ci château d'eau yi lu jëm ci réseau bi jafe-jafe day am kon foofu dëkk bi xool nu ñuy dajee mën a waxtaane loolu fexe nit ñi tamit le peu bi ñu leen di laaj ñu mën koo joxe ngir loolu mooy mën a tax bu yàqu-yàqu amee ñu mën koo defar kon loolu day laaj waxtaan ensuite comité bi ngeen gën ko dooleel ci mën a fexe mu am ay jumtuwaay ngir mën a def liggéey bi ndax réseau bi ci boppam day laaj nit ñi mën a di xool bu yàqu-yàqu amee kan la ñuy woo ngir mu mën a dem defar ko ndax ci bi ñuy def visite bi rek gis nañ ci gàtt-gàtt ay ñaar ba ñetti conduite yoo xam ne toj na te signalé wuñ ko te loolu pertement lay jur am na nag ay xalaat ak pexe yoo xam ne xëy na dinañ ko joxe ndax waxtu bi dab nañu ci mën a xool nu ñuy def ba réseau bi gën a mucc ayib waaye ci jëm ci nan la ñuy def ba nit ñi mën a jot ci ndox moomu waaye li mën a am solo ba am solo daal mooy waxtaan bi mënta ñàkk mooy ñu yor gestion bi dëkko population bi bu jaree sax ngeen koy def ay waxtaan yoo xam ñëpp dañuy daje ñu mën a xool jafe-jafe yi fàttali nit ñi ne fay gi mooy tax ñu mën a entretenir réseau bi ñi ngi wàcce kàddu yi foofu lu ci dëng ñu xam ni amoon nañ yéene mu jub di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf alxaaji Biram Samb ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom moo ñu baaxee te mu jëm ci lii nga xamante ne moom dafa taqoo ak dundu doomu aadama mënut a ñàkk ci moom te mooy wàllu ndox muy ndox mu mus mën a naan ak ni mu nekk jafe-jafe bu daj fépp nga indi ci ay taxaw seetlu yu am solo xam naa ne waxtaan wi am gu mu am solo tax na laaj yi moom jàpp naa ne sax du xaj ci waxtu wi waaye nag dañ ci jukki rek li nga xamante ne moom moo ci xaj su ko defee ñu nga andi ci ay leeral xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba ci ñaar fukkeelu fan bi ak benn danañu fas yéene ànd ak professeur alhaaji Serigne Mohamed Dieye ci mu jóge ba Ndakaaru fas yéene ñëw ci ni su war a nekkee cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon kon ndax man dañ jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alxaaji Sëriñ Biram Samb ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul wafa bi xuquqil iman di la sant ci waxtaan wu am solo wii nga ñu andil ci turu muassasa bi yépp sant nañ la bu baax ñaan yàlla mu fayal ñu la waxtaan wi am na solo lool te laaj yi firndeel na ko te bàyyi nañ ko xel rawatina fii nga daaneele ki day laaj forage yi nga xam ni maanaam seen ay forage yi nga xam ni sëtudoo bi weñ lay doon mu ne ndax loolu baax na ci wér-gu-yaram sëtudoo bi weñ lay doon waaw weñ lay doon waaw comme booy waaw château d'eau bi moom mu nekk weñ ak mu nekk tabax li ci am solo mooy stockage bi maanaam fi ñu koy stocké mu mucc ayib maanaam ñu bañ koo jël mu doon ndox boo xam ne dañ koy dem mu def nekk en contact direct ak weñ bi ndax am na ay résine maanaam ay peinture spéciale yoo xam ne moom la ñuy def ci réservoir bi ngir ndox bi bu ci nekkee bu wàccee nit ki naan ko du am jafe-jafe moo tax pour mu nekk béton ak mu nekk weñ yëpp l'essentiel fa muy nekk na doon loo xam ne maanaam du am jafe-jafe ci contact bi muy am ak weñ bi mu bañ a am contact ak weñ bi mais ñu def ci produit bi nga xam ne moom dina mën a protéger ndox bi ba du contaminé wu. jërëjëf mbokk mi day laaj mu ni daa gis dëkk yu bari
buñ bëggee jox seeni forage waa OFOR waa dëkk ba dañuy bañ mu ni loolu lu ko waral. waaw loolu moom daanaka ça dépend ci contexte bi rek xam nga ay nit boo leen yoralee mbir day baax des fois nga leeral leen ko xëy na ñooñu dadul leer ci ñoom ba tax ñuy bañ waaye ñoom am na benn participation bu rëy bu ñuy participer mooy technicité bi ñoo ko xam bu jëmee ci wàllu forage bu panne ñoom bu ñu xoolee dañuy xam am nañ tamit équipement pour mën a def saytu bi su dul loolu yow boo ko yoree sax foo nga solliciter leen ngir ñoom expertise bi ñoo ko yor maanaam xam-xam bi ak xarañ bi même boo leen ko joxul foofu di nga leen laaj ñu mën la appuyer moo waral xëy na nit ñi dañ dul am information ci gars yi ni ñuy yoree mbir yi waaye damaa jàpp ni loo am concertation rek day mujj leer ci ñëpp ba defe naa nit ñi mën nañoo bañ pour ñoom ñu yor parce que leen fi tegee ngir loolu la ñu yor ko waaye ci collaborer ak population bi ngir yor googu ñu leen koy yoral doon lu mucc ayib. jërëjëf mbokk mi da doon laaj mu ni ñaata ci xorom mooy loo xam ne bu nekkee ci ndox rek waree su ko naan ak ndax ñàkk sàmmonteeg loolu dana jox ñi nga xam ne ñoo koy naan ndax baax na ci ñoom. waaw boo xoolee OMS dafa am ay critères yum ci teg ndax boo xoolee ndox mi am na ci benn niveau boo xam ne bu ci tolloo pourcentage bi muy am du yella pour nit ki mën koo naan looloo waral nga gis ñuy def système de coloration boobu mooy permettre nit ki mu am benn pourcentage boo xam ne moom du fa yegg ngir su naanee ndox bi mu bañ koo indi loraange exemple bi ma siy joxe mooy tey nit ki bu amee hypertension par exemple bu naanee ndox bu tàng bu ndox bu am xorom da ngay gis day am jeexital ci moom kon am na pourcentage boo xam ne du weesu 2 ba 3 suivant convention yi waaye ñun comme bu ñu jëlee ndox mi dañ ci def produit buy tax mu gën a wàcc donc convention boobu la ñuy suivre ngir nit ki balaa muy jotee ci ndox mi bu ko naanee du am benn gàllankoor. jërëjëf mbokk mi nee na ndax ñi nga xam ne dañuy defar ay sasi ndox ak i butéel ndax ñooñu sàmmoon maanaam saytu ga ca war ndax ñi ngi koy bàyyi xel. waaw loolu moom defe naa autorités yi ñoo siy gën a sax mën a teg seen baaraam ndax léegi dañ ko réglementé ba normalement képp koo xam ne yaa ngi saytu wala ngay jéem a jaay ndox moomu da nga war a am autorisation bi lu koy waral mooy danañ ñëw xool ba xam jumtuwaay yi nga yor mucc na ayib ñu xool ba xam pré-traitement bi li ci war ci ay produits am nga ko ñu soog laa mën a autoriser kon duñ ne kii wala kee la ñu war a bàyyi waaye ñiy saytu loolu ñooñu la ñu war a xool est-ce que autorisation yooyu ñuy def ci ndox yi est-ce que valable na foofu la nit ñi war a xoolee parce que léegi yomb na nga jël sa mbir bind ci mais est-ce que réellement tu es autorisé à le faire foofu la laaj bi nekk jërëjëf mbokk mi de laaj mu ni ndax Daarul Muxti dana bokk ci Lac de Guiers bi jëm Touba ndax programme nañ ko ci. waaw ci biir li ñu bëggoon développer loolu daanaka bokk na ci ndax transfert fi ñu toll nii dafa toll ci ay phase étude xam nga nag lu toll ci phase étude mënoo tontu ci waaw wala ci déet ndax phase étude yi am na variante yu bëri variante mooy dañ koy defee nii buñ ko defeewul nii ñu defee ko ne am na ñu naan dañuy def transfert bi dëkk bu mu romb ñu alimenté ko mais ci kaw ñu traité ko ca kaw am na ñu ne dañuy jël eau brute bi yóbbu ko ba ca dëkk yu mag ya traité ko fa dëkk bu den ak moom ñu jox ko kon fii ñu toll nii pour répondre ci question boobu transfert boobu dafa nekk ci phase étude kon kenn mënu laa désigner ni dina dem ci dëkk bi wala dana dem ci dëkk bee mais ñun ci li ñuy xalaat ak di ko bëgg ak di ko ñaan mooy autorité yi ci kilifaay dëkk bi buñ ci mënee dès à présent def ci ay jéego fexe nu ñu jegee nguur gi ngir ñu mën a bokk ci programme boobu. jërëjëf mbokk mi mu ne day laaj ki jëfandikoo ndox mu neex ak ki jëfandikoo ndoxum robinet lan moo leen wutale. waaw daanaka ndox moom damaa jàpp ni ndox pour man neex gi ak bañ a neex gi du problème bi mooy sell gi ndax neex bi ak bañ a neex bi ci làmmiñ bi lañ koy yëg mais sell gi mooy problème bi sell gi
pour man ndox bu xasee sell que mu neex bañ a neex ça importe peu léegi nag ça dépend ci li ñuy tuddee bu neex ak bu naqari voilà. mu ni kii day laaj lan moo tax dëkk bi su courant bi coupé rek robinet yi tëj. waaw foofu li ko waral mooy comme ni ma expliqué sànq forage yi bu dee juróom la ñett yëpp dañuy def pompage direct courant bi ngay bàyyi muy daw léegi day jël ndox bi yóbbu ba mu sës su nit ñi dee naan muy wàcc waaw. jërëjëf jazakallah. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد